asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalu xalifa maam Ababacar Ndiaye El Hadji Cheikh Gora Ndiaye Gol Mboukhoum Serigne Modou Diop Gap Gaawaan Serigne Dame Lay Siin Lay Serigne Baara Lay Mbambey ak njabootu maam Ababacar Ndiaye Al-Phatimiya ñoo leen di yëgal bésub ñaan gi ñuy amal seen maam Ababacar Ndiaye Al-Phatimiya ñu war koo amal àllarba bi ñu gàmmoo bu delsee yemook ñeenti fan ci weeru octobre atum 2023 ca Mboukhoum Gol Ndiaye bés boobu nag ñu ngi ciy woo kii di Cheikh Ndokk ca Casamance Baye Moustapha Ndiaye Njarndu Cheikh Kunta Ndiaye Mbari Ibrahima Ndiaye Tàllañ Baye Kader Ndiaye Tàllañ Adama Ndiaye Njujuuf bésub ñaanub Ababacar Ndiaye Al-Phatimiya boobu ñu ngi ciy woo Serigne Mbacke Ndiaye Njarga Baara Ndiaye ca Boox Serigne Bada Ndiaye ca Boox Talla Diouf ca Mbambey Iba Diop ca Mbambey bés boobu it ñu ngi ciy woo ba tey Yankhoba Ndiaye ca Luluk Mamadou Ndiaye ak Fallou Ndiaye ca Bayax Lamine Ndiaye ca Njéen Ndiaye ak njabootu ndongo dëggeen yëpp Mbène Ndiaye ca Touba ak njabootu Mbay Ndiaye ca Touba Ibrahima Mbul Touba noonee nag na leen ko imaam Serigne Abdou Ndiaye ca Gol Mboukhoum ak njabootu Ababacar Ndiaye gi yëpp di leen yëgal seen bésub ñaan boobu nga xam ne dañ koy defal seen maam Ababacar Ndiaye Al-Phatimiya ñu war koo amal àllarba bi ñu gàmmoo bu delsee yemook ñeenti fan ci weeru octobre atum 2023 ca Mboukhoum Gol Ndiaye bés boobu nag fàttewuñu ci woote bi ba tey ñetti daayira yi nga xam ne ñoo nekk Gol ak daayira yi nekk ci tundu Lambaay bi yëpp ñu ngi ciy woo Serigne Modou Ngom ca Ndongu fàttewuñu mbooleem ku yëngu ci kuréel gi di siin ca kanam bés boobu nag ñu ngi koy dara jaale Serigne Cheikh Kunta Ndiaye ca Daaru